dafa am benn waay bu mës a ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko mu ne ko man axaqu naasu bi xusni saxaabati kan moo gën a yell ma am ay comportement yu rafet envers moom. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tonti ko ni ko ummuka sa yaay. waa ji ne ko suma man topp si kan. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko topp ci sa yaay. waa ji ne ko suma man toppaat si kan. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ummuka toppaat ci sa yaay. ba 4e fois bi ci la ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee summa abuka ginnaaw sa yaay sa papa moom mooy ñëw. loolu nag lan lañ siy jàngatee mooy ñun ñëpp xam nañ ne yaay moom moo lay ëmb 9 mois te ginnaaw bi mu la ëmbee 9 mois bu lay accoucher ba kanam xañ na si mu accoucher la si jàmm nga ñëw si àdduna bi nga ñëwee si àdduna mu nàmpal la allaitement bi te allaitement bi des fois nga màtt ko màtt yu ndaw yoo xamante ne yu métti ci ween mais loolu lépp da koy muñ mu def ci éducation boo xamante ne ba keneen ku lay gis ci mbedd mi mu respecté la mu fonk la mu naw la loolu lépp sa yaay moom moo ko liggéey. loolu bokk na ci lu tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waa ji ne ko ñetti yoon sa yaay ngay choisir sa papa soog a ñëw. waaye nag loolu nag dafa am limite bi yàlla wax na ko ci alquran def na wa in jahadaaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma mu ne bu fekkente ne say ñaari wayjur maanaam sa yaay digal na la loo xamante ne man yàlla subhanahu wa taala digaluma la ko wala yenent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu la ko boobaa nag fala tutihuma bu leen ko topp. foofu kese nga amee droit taxaw ne sa yaay li may digal nii du ma ko def waaye leneen lu dul loolu sa yaay bu la waxee nga def nga xam ne lim lay digal nii baax na ci yow da nga am obligation nga topp ko si loolu ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo ko màggal waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko màggal. ginnaaw loolu nag mu topp ci sa papa ginnaaw bi nga respecté sa yaay teg ko fi nga xamante ne war nga faa teg kenn sa papa yi da nga ko war a jël nga def ko sa héros nga teg ko feex foo xamante ne tegoo fa kenn ak nu mu mënti mel ak situation nu mu mënti mel nga respecté ko ndax ginnaaw yàlla subhanahu wa taala moom moo la indi ci àdduna te seetaanu la. loolu laa ne woon dañ ko indi tey alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin. gis ngeen ñett yi may bëgg lim nii bu fekkente ne mu ngi si yow xamal na yow naafiq nga. du samay wax nag yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ci xadis ne ayatul munafiqi thalaasun ida xaddasa kadaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana. mu ne ñett yi nii bu fekkente ne gis ngeen ko ci nit xam leen ne kooku naafiq la. ñu ne ko ban ak ban mu ne ida xaddasa kadaba moom saa yu waxee day fen. naafiq mooy koo xamante ne mënul wax dëgg lépp loo xamante ne wax na la ko du dëgg ay fen la. même affaire yi gën a simple ci àdduna sax moom du ciy wax dëgg exemple boo ko laajee atam du la wax dëgg boo ko laajee affaire yi gën a simple yoo xamante ne nit ki waru cee fen moom da ciy fen. te yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin nit da ngay dëggu. deuxième mandarga bi mooy bu la joxee rendez-vous da koy faussé wala yow boo ko joxee rendez-vous ba ngeen déggoo ci kàddu daf koy faussé maanaam du ko respecté. bu la nee jour bii nii nañ daje fii nii man ak yow boo ñëwee foofu noonu doo ko fa fekk loolu boo ko gisee ci moom xamal ne kooku it naafiq la ndax yàlla nee na wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula. ñetteel bi mooy wa idha tumina xaana buñ ko wóoluwee ba jox ko dara mu dencal ñu ko daf ñuy trahir maanaam dafa trahison day nekk si moom. dafa mel ne rek exemple nit benn politicien ñëw wax ba sénégalais yi jox ko dëkk bi comme Diomaye tey jii nii mu dem ànd ak ñoom Mimi Touré kooku dafa trahir quoi te loolu ci jikkoy naafiq la bokk. wa idha tumina xaana bu ko mbooloo mi wóoluwee rek daf ñuy trahir. lii tamit boo leen ko gisee ci nit xam leen ne kooku naafiq la donc nañ si bàyyi xel bu baax lii mooy jikkoy naafiq ñett yi foo leen ko gisee ci nit xam leen ne kii naafiq la. du samay wax nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax te naafiq moom mooy gën a métti la mbugal sax ki nga xamante ne moom du jullit ndax yàlla nee na innal munafiqina fi darkil asfali min an naar naafiq yi ñoom ñooy nekk xooñu safara donc nañ si bàyyi xel bu baax alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin.